ci sëñ bi yàlla na am li sëñ bëgg ci yow yàlla na am. loolu la ñu lay ñaanal. loolu ko nañ ci jotaay bi bu baax ak mbokk yi ñu àndal ndax. ba ñu fi ñëwee ba léegi sëñ bi rek nga ñuy wax sëñ bi rek nga ñu woon. waaw. suñu yaram dafa gën a daw sax. ci sëñ Xaadim mais ñu jàkkaarloo léegi. xam ne mooy defar gi. waaw moom de. waaw da ci xalaat yu bari xool ci yu bari mu sori lool xam ne ña doon jéemal sëñ bu seen pexe sotti woon tey loolu du am. tam bokk ca tey te ay maamam bokk ca ñooña. ndax tubaab bu français la du anglais. sa maam lañ yónnee woon mu dem Ndar sa maam lañ fi bàyyi woon. donc kay bu ñu ñëwee ñoom di liggéey di la jox di la sukkal. nga tuddee leen Xaadim. ah am na ay ceerno. am na ay ceerno am na ay ceerno ki sukkooree ki. kawe na loo lu daal dolliku nañ fee yëg sëñ bi bu baax. moom rek la ñuy wër moom rek la ñuy wut. la ma waxoon daal wax naa ko sëñ Sadex mi wax naa ko fii. li ma wax daal maa ngi koy leeral mooy seen daal doyul waaye seen tabbi wu ci daal mandu ci. wala loolu mooy li nga xam ne ba ma xamante sëñ bi loolu laa jël teg ko sama kanam. jëlee naa ko ci leçon yi boo xam ne dinaa ko dund ci àdduna. mooy loo séente eggatoo ci. da nga ci màndu ba yegg. waaw sëñ bi moom seen ko doyul. te da ngay jikko yi xam ci moom. yu jafe la. ndax bu ñu toogee ba léegi bayiti sëñ Tuubaa la lay wax. kennuk sëñ bi la lay wax. bayitayub sëñ bi la lay wax. ëmbal jaam ñi cofeel ak yërmande ju leen jariñ rek lay wax. loolu moo waral suñu jotaay bii. ndax defe naa benn taalibe bu nekk. lu koy mën a dundal ruuxam. muy jëmmi sëñ bi. kon nag ñoo ngi la ci sant bu baax a baax a baax. ñaan tàmbalee ka naa la ko yéene yëpp. yàlla la ci yàlla àggaleel bu baax a baax. ñun daal gën na noo sant sëriñ bi bu baax ci sa jëm. waaw ndax la ma la waxoon mooy tey jii ëpp nga nu ci lépp ab sëriñ rek nga mën a doon ci noonu. borom daaru jeeg sëñ Tuubaa jeeg sëñ Maxtaar mi nu boole lépp am na. yooyu yëpp am na. waaye sa jikko moo nu téye ci yow. ndax yàggul te dikkagun fi yow wala ñu déggagun téléphone ci yow. te wonunu luy tax nu gën a xeer ci sëñ bi. wala luy tax nu gën a soññeeku ci sëñ bi. wax naa la ne la mu ne jàppoon nañ ne sax vitesse bi ñuy daw koor na. waaye bi ñu dajeeg yow dañoo yëg ne dañoo war a waajal kon. da dese nañ aw doxin daal. waaw ci jeex ci sëñ bi jaral la. tey jii bu la neexoon ci àdduna bi nga investir fu nekk. fu waaye tourné seen ay sëtu. fu waaye tourné seen lu ne. te la ko waral li koy def am na fi. koo ko sant mu defal la ko. waaye yow da ngaa jóg pour liggéey ci nit ñi. defar nit. te loolu moo taxoon sëñ Tuubaa jóg. da fexe ba defar nit ñi. wax naa la léegi na la. sa defar du taxoo rek. waaye defar boo xam ne day am distance. ba am ci sa defar. ñaari yoon nuyu naa la yëkkati addiyee jox la ci koo xam ne ci fa muy taxaw. dafay liggéeyee bu ma ñëwee mu ne ma. sëñ Bay sama sëriñ moo ma defar te fa mu dëkk sori na. te bari na ñoo xam ne nee naa la ñu ngi liggéey ci yoonu murit di joxe seen alal. di siyaare bi rek te nuyuwul la. joxuñu la seen addiyee te yow yaa leen defar. te yow lañ yaakaar. kon loolu. natte nañ ci lu bare bare nun daal. ñoo ngi sant bu baax a baax ndax. li ñuy wax ne benn bañ day fonk te weex. nun amul lu may sëñ bi. waaw te wax naa la ne la léegi-léegi nit jàpp dara. jàpp ne nii la dem ba ci biir mu dégg leneen xelam jaxasoo sax mu jàpp ne ndax lim jàpp noonu la. waaye bu la gisee day xam ne nag dëgg nag lam jàpp noonu la. ndax la nga koy gën a joxoñ ci sëñ bi. wax naa sëñ Xaadim mi léegi ne ko. vidéo yi ñu doon woon ma ne sëñ bi lii sëñ Tuubaa da nga ko defal loo xam ne wala nga waxal ko loo xam ne mën na laa may lu ne. waaw ndax nangu kennam gii mu doon. ak beroom gii mu beru. adduna taxaw. xooloo ca ku mer xooloo ca ku bëgg. nga yëg ne moom kenn la rek nu ngi ko wax. loola mën naa yóbbu fu ne nit. mën naa may lu ne kon nag noo ngi lay sant bu baax Mbacke di la gërëm di sant bokk yi nga xam ne ñoom la ñu fi fekk. ñu fi fekk ñoom ñëpp di gën a bëgg bu baax a baax. ñaan yàlla na nga àggale. nga ñaanal lu it bu baax a baax ba confiance bi nga xam ne. am nga ko ci noonu. incha allah ñu ànd ko yow ba jëfee ko nii ba lépp sotti. incha allah bu ko defee Moustapha bu ngeen demee